ay ca doore ko tribune yéene kaay ma dikk ci nammatee fa nguur gu yees gi samp rek nag ngir jàkkaarloo nguur ga woon nguuru ko Macky Sall ak ñoñom si yeboo ñu waajal de ndax ñaari mën ñu see mucc laa la wax ñaari faw rek ñu jaar ca benn ba moo di pôle judiciaire de l'État taxawal nañu ko ak it haute cour de justice ñaari mënuñu see mucc laa la wax wasin baa dem tool la traque des voleurs du régime de Macky Sall Ousmane Sonko nee na ala accu amul réccu amul yërëm fay rek baa dem kaso ndax jàpp na ni kon réew mi fi mu toll ni dëgër këng waw koŋ gaañi enu seeni loxo di jooy ndóol Ousmane Sonko nee na lii yëpp bu amee nguuruk Macky Sall laa xi ñoñam tribune yéene kaay nii Sonko teg na leen bët de teg na bët nguuruk Macky Sall nee na lépp lu bon ci réew mi ñooma kon faw ñu tukkal leen atte leen teg leen loxo atte boobee nag yéene kaay bi nee na mbaa justice dana sa dem jusqu'au bout mbaa dana mën a kon lijjanti koppar ba nga xam ne ñooñee dañu ko sàcc bu fekkee mooy li am ba des moo di coowal koppar gi yëngal Pastef l'info yéene kaay ni kon lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole te Pastef koppar da koo yàgg yëngal bii la yoon nag li ko yëngal moo di 99 victimes manifestation ya ñu wax ne dañu leen war a dàmp Bassirou Diagne Bitèye ci l'info yéene kaay nee na leerul benn yoon de déedéet ndax gis naa ay ex-détenus yoo xam ne dañoo feebar ba loot te jotuñu seen wàll ci Mamadou Seck Diop ci l'info yéene kaay ñu koy woowee xasida nee na man daal maa yëgul lii géej gi di riir laa la wax ministre Cheikh Diba laa dégg muy wax ci assemblée nationale may doog a yëg ne kon koppar génn na ba ñu koy séddoo Mollah Morgun ne séddoo bukki la dañu seppi ñi leen neex jox leen ca koppar ba dama ne li ñu bëgg te ñu war cee gaaw moo di nañu publier liste ba laa la wax Seydi Gassama droit de l'homme la nee na ay waay déetuwaay ay waay moo ngi ñaaw nguur gi dama ne na setal aw deram ci lu ni mel na génne loxoom ci coowal séddoo koppar gi suxsu aani bay way na mbuus kay xanaa beneen paquet ndax paquetu 108 millions yi dama ne tasaare nanu ko ba noppi laa la wax Diop Taïf nee na yow Maïmouna Dièye ministre ba Jean Baptiste Tine ministre ba Cheikh Diba ministre ba dama ne yéen ñetti doomi pendanaar yi na koppar bi leer dama ne siwal leen liste bi ñu xam ñi encaissé Le Soleil yéene kaay ne kon nguurug Sénégal encaissé tina laa la wax koppar laa la wax bu bawoo ci secteur industrie extractive bi dugg si suñuy gafa revenu général baa ngoog toll ci 380,03 milliards suñuy koppar